أول الأجن اليوم يوم تنين يفلح ويوم يسمع كايكو لا هو اللي يسمع اللي يسمع كايكو كده كبير ينزل بك بني أخنا لي من بما يدوغو تي لما تجد نيو لنين فكا ما في لغنا غراو لا ليه لما تجد نيو مكو ما لما جيسكو غنا غراو لو راكاي مكو باي جيت لي ما نيك سنتو نيو غا جيكي رافيتم قال لي كون تاي باهم لي ها من مو لي ماك ني نان او ما غوناي تاي نان دما مير من ميرو ما هم دما نا جنجار لان ها في ني دا في غاتا دا فور دي موم سي ما نيو سي سن جو واي ني موم اي جي يي كين خامو لا ماي نيو دال في ني فو جيني ما يو فور في لا كوي لولو دو يالا يالا لول nga wax de ñu nga bëgg melen ni am nga ko ba pare bu ci sëñ jox xam dara nak xam dara bismillah jam da xam dara bismillah jam sama digënté yow waay ba nga jeex na sama digënté yow yow lan la ci commencé ba mi jeex yow kana yow man mëna dégg lan la fi wax man gëna sakki du mu fi jox man xamone naane nit du triyan bu mëna déggé nga nga ay kuma dajé ka comment qui sont fait ni mo ko waxat yow ki du sa crash borom na la yow ki lan la ko wax man waxuma ko dara way yow gëna gi yankay gees yow ki ñew fi di lacc sa soxna ci ñi waxtaan man ak mom yow mënu ma dimbalé sa soxna sama soxna su koy lacc su ñewé nga ko mu tibit loko tok lo way wa dama na ko fa gënë togal fi xaar ko de ko nek ci bi den nek defaram nek mu gënë yow yow mi jubo de def bam jogé la sax bi dem el bi mom sama xam dem ci yow wayo may ma yow gëna ñak bop yow wéro koor wi nit ñi di sel di wor di xalaat luñu def seen bi yi ñeen tok ni nak ay jangartu nak mako degg gi nga yow xam lu ma lay xamal buñ ci dara yow man ñi wulutu mu la sax yow mom sa gëna gëna rafet fu lu doon ci sa xalam nem fu lu bëggone gënë xalam nem nga ñew tek ci li xamal wala mëna bay sama kër gi te man dox kat la fi lay tok nak Fi. Nga ñew fi na hay nga yow gis ñu xaaral ñoo fu ma lay xaar su mo ra nga da ngay xaar ci yura bi yow kër gi mi yaay ko ma kay xabal nu ko ko ki gene non nga xey gene lool mom jëru sa yëkëti muy jëf bo ma sax dama wax ak yow waaj sax defumako bo wa na nga mer ba toj waye lima bëgg mom makoy def bam sot man nga ma téré doxam gol ñoo fi di ñangal xam nga ne lima la sétti motam may séral waye dama koy jël bam neex ramadan